Asalaamualeykum yéen suñuy mbokki internet yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy topp ci suñu chaîne bii di Goudomp TV info seen xarit seen soppe Moustapha Sy maa ngi ñaan sama vidéo bi yàlla na leen fekk ci jàmm fas yéene wax tuuti rek ci li nga xamante ne ni moo xew ci diggante démb ak lu ko weesu sax. voilà man xam nga lu ma bëgg a wax waa Pastef dama bëgg ñu moytu ñaari télé yi 7TV TFM parce que ñoom nekkee wuñ fi budul diaboliser waa Pastef benn wax da nga koy wax ñu koy xëcc di la ko xëccal ba mu jur musiba wala di la puus ba nga sës ci miir bi wax loo warta wax voilà tey waxu maître Tall bii su fekkee ñi am dégg-dégg rek jotewul dara ak diine kenn ku ne am nga sañ-sañ gëm ki nga gëm voilà parce que bi ñuy wax gëm ñu ngi koy wax ci cadre politique ñoom waruñ cee dugal diine ba di ci pousser nit ki ba muy wax ci loo xamante ne nii dañ ko ciy sikk waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi maître Tall doone koo xamante ne nii ku oyof nekk ab taalibe nekk ab julit akkan ba bu amee njuumte bu jógee ci moom rek automatiquement mu nangu ko gënal nañu nag ñu baree bare ñi nga xamante ne ni fii bés bu jot ñu wax musiba maaba kumba te teewul ba léegi nii ñu ngi jàpp seen bopp kenn benn télé bu ko diaboliser te bañ koy wax ci télé bu TFM bii lañ toogoon wax ko fi ne seen ndey ak seen baay moo gën ndey yonent bi ak baay yonent bi loolu fu mu toll nii teg nañ ko fële kenn waxatu ko waa Pastef dama leen koy wax les patriotes moytu leen ñaari télé yi ñooy seen poison ils sont payés pour vous diaboliser dañ leen a fay pour ñu def tout pour jéem leen a stabiliser jéem leen a jaxase ak askan wi moo tax na ngeen seetlu li ma leen wax Maïmouna Ndour Faye musul invité opposant te du ko xalab te du ko jéem a dugal ci ay ndëgg sërëx waa TFM noonu éviter leen di dem ci invitation ci télé yii nii jamono buñ toll nii télé yii nii nekk luñ fi budul état actuel nekk luñ fi budul gouvernement actuel ñoom la ñuy liggéeyal ñoom ñoo leen fay état bi dafa génnee ay milliards pour presse yi ñi nga xamante ne nii nangu nañu jouer sale boulot bi moytu leen télé yii nii. man lor laa am lu may wax voilà. dafay ngeen nekk xëy na bu dee gañe na mu mën leen cee génn. bañ a mooy ci Sonko rek xam ne état bi ngeen di jëflante gis ngeen yoon wi mu nekk. waaw yow doo bàyyi taalibe bi mooy si Mbaye Baye Fall bi mooy si Cheikh Ibra. bokkul de. patriote yi ne dañuy mooy si Sonko ne bu nañ réaliste bu ñu mooy si moom. mais bàyyi bu mooy rek nekkuñ ci diine ci politique la nekk. looloo tax ngeen di juum nag encore yéen waa Pastef nekkuñ ci diine même les sax du diine. non diine bi politique bokkul de. même les sax du diine parce que bu dee si diine réel politique dafa am may ma rek même les ñeneen ñi fi ñu mooy sax du diine en réalité. aada ak cosaan la rek mais ñun si diine si yàlla lañ mooy non xaaral dama ni diine yàlla ak yonent bi exemple boobu baaxul. fii ku fi mooy si feneen tamit da nga mooy pour kóllëre nangam sangam mais foo duma si sori parce que nous sommes au Sénégal. asalaamaaleykum mbokk Sénégal ñi si biir réew mi comme ñi si bitim réew man la seen rak seen mag seen doom seen xarit maître Abdoulaye Tall di avocat à la cour nekk militant ci parti Pastef nekk porte-parole ba tey nag damaa ñëw ci vidéo bu gàtt pour am lu ma leeral parce que dafa am ay kàddu yu jib yu ñu ma attribué ma bëggoon ko leeral pour nit ñi comprendre ci contexte bi ma waxee. effectivement dama demoon benn émission TFM ñu tuddee Info Matin ba si journaliste bi di ma laaj ndax Sonko jotul ngeen am plan B te ngeen arrêté di mooy ci moom foofu ma bëggoon ko wax rek ne ko ni nga tuddee mooy pas-pas la conviction moo tax ñu téye fa si laa defee comparaison ne ko am na suñuy mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo mooy si bay indiwaat wàcc yi dañoo mooy si Mbay waxaat suñu yeneen mbokk taalibe yi mooy si beneen sëriñ ba ñaan journaliste kon may ñu mooy ci fi nga xamante ni mooy si président Ousmane Sonko
ci biir wax ji sax dem naa ba ni ba journaliste bi naan ma loolu diine la te li jotaw la dara ak diine ma ni ko non en réalité ñun ñëpp si yàlla ak yonent bi nañ dëpp te loolu mooy diine. c'est vrai benn instant am na fu ma neexee sax loolu diine mais sama intention nekkul woon pour may tuutal wala may rabaisser déet au contraire tuuti naa ci loolu man ma leeral leen ni man Tijaan laa te bañ may jox weer Tijaan c'était en 2001 kon def na ñaar fukki at ak ñaar ci ren jàpp ñaar fukki at ak ñett tey jii ñi nga xam ne ñoo jëmmal tarixa Tijaan tuuti naa si pour tuutal leen au contraire fi ñu yëkkati ko si martaba yëkkati ko ci dayo si ak ci jigéen yàlla ñooñu su ma taxee di leen tuutal man may tuuti loolu benn la. ñaareel ba keneen sax ku dul Tijaan tey jii ak tarixa bu mënta féete yàlla def na ni ñu jëmmalee Sénégal jëmmalee ko diine jëmmalee ko askan wi tax na ñun suñu tolluwaay nekk lu dul gën leen a non seulement tarbiye si côté boobu waaye wax Sénégal ak képp ku nga xam ne suñu pas-pas ñoo ko bokk muy diine l'islam wax leen ni ñooñu ay monument lañ rawatina fii si Sénégal yàlla def na nag ñun ñëpp si dans notre communication matuñu te des fois nga wax loo xam te sax du traduire li nekk sa bopp comme des fois tamit mbir nekk sa bopp doo ko mën a traduire fidèlement mu génn si sa làmmiñ mais li si am solo ba am si solo rek mooy bari na ñu woote pour wane seen jaaxle pour ñàkk a comprendre propos yi mais dama bëgg ñu dalal seen xel gannaaw bu ma leen jéggalu wax leen ni samay intention nekkul woon pour tuutal ko mais dama bëggoon ne pas-pas bi nit ki am ba am fu mu wékku ba am fu mu téye boobu pas-pas rek laa doon wax ni nit mën na ko am ci politique ba am fu mu wékku am fu mu téye waaye loolu firndewul leneen lu dul dëggal ne en réalité pas-pas en réalité mooy ànd ak nit ci combat pas-pas mooy ànd ak nit ci diine pas-pas mooy ànd ak nit ak lépp lu xeetoo ci wàllu àdduna la pour li nga xamante ni mooy résultat yi ñu si xaar nga mën see jot. ba tax na vidéo bu gàtt bi du lenn lu dul ñi nga xamante ni am nañ jiixi jaaxat peut-être am nañ incompréhension peut-être am na ñu ko gisee peut-être dañoo jàpp ni wax ji mënoon na demee ne neen ñooñu la ko gën a adressé pour wax leen ni samay intention nekkul ma tuutal kenn waaye samay intention au contraire yëkkati doomu aadama bi la te ñama tudd ñooñu yàlla mu ñu leen njëkk a yëkkati man kon sama baat tuuti na trop pour tuutal leen kon li ma war a taxawee rek mooy taxaw pour yëkkati leen. bi si des mooy bari nañu ay wax yu si topp te ñenn ñi xam nañ fu mu jógee mooy manipulateurs yi nga xam ne dañoo nekk ci camp bi nga xam ni beneen camp bi farul ak ñun te yàkkamte nañ lu mel nii pour indi jeexi jaaxa si xel nit ñi may wax ñu dalal seen xel dañu xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Sénégal bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba sama sëñ Maodo Malick Sy maam sëñ Babacar Sy maam Baye Niass maam Limamou Laye Cheikh Abdou Khadir Djeylani boobu Sénégal Cheikhu Canaba El Hadj Ibrahima Niass bu Medina Baye El Hadj Abdoulaye Niass bu Léona Niassène boobu Sénégal ak ñeneen ak ñeneen ay kilifa diine kilifa aada ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku fi lañ juum boobu Sénégal ñun si boobu Sénégal lañ tënku yàlla dafa def boobu xéewal lañu wàcce ñu juddee boobu Sénégal màggee suuf si boobu Sénégal kon li ñuy def lu dul encore indiwaat kàddu gi pour wax leen ni intention yu mu si jubloon mooy pour gën a dëggal pas-pas ne doomu aadama am na pas-pas ci jëmm am na pas-pas ci kii ak ci fànn gu mën ak lu ko mën a yëkkati waaye li si am solo ba am si solo rek mooy ñun tuuti nañ pour tuutal kilifa diine ñun tuuti nañ pour tuutal beneen kilifa gu mënti doon koo xam ne dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu moo nekkoon kàddu yi pour gën ko leeral rek te xam ni ñun ñëpp kilifa diine li ñu def ci réew mi ñu war a nekk seen dono war a perpétuer seen i œuvre war a sante yàlla suñu borom gën leen ñaan yàlla yàqu seen leer te ci loolu lañ taxaw di baalu ak sénégalais yëpp di baal ak sénégalais yëpp di fàttali ne man taalibe Tijaan la te daf may neex sax ma wax man la ma bokkee Canaba wax man na ma bokkee Medina Baye mais également na ma bokkee Tivaouane ku xam Serigne Ousmane Tall bu Mbour yaayam mu ngi tuddoon Adja Maram Ñang Adja Maram Ñang ak soxna Safiyata Ñang bi jur El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh ñoo bokk benn baay bu leen jur